si ginnaaw gaay waaw Thioro Diouf. ok. aja. Mathieu mon ami maa ngi lay ziar. maa lay fay. ci laa ne nam naa la. nam la rek xanaa. ginnaaw ma sant yàlla julli si yeneen bi di sant sama waajur bu jigéen di ñaanal sama waajur bu góor fu mu tëdd yàlla na suuf waay si kawam bépp waajur bi fa fekk. ñu nekk ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féete ginnaaw muy suma xarit yi Mbour Koutal 100 mètres Campenal xam nga ñoom ñëpp maa leen di ziar di leen ñaanal yàlla dindi nattu yi ba ñibbi si waat seen mbokk yi. xam nga di si lancer message tamit monsieur le président Diomaye mu gersuwaat leen bu baax a baax parce que affaire yi métti na te gars yi ay njaboot lañ fi bàyyi xam nga mu gersuwaat leen xool loo nga pen yi ñu leen ko wàññilee pour ñu mën a ñëwaat seen activité comprendre nga di bëgg waat diaspora bi yëpp di ma ziar di wax nag barki démb dama def benn interview sax xaw see mer tàng noonu ba saaga mais gis nga comme ni ñu lay wax adduna moom chaque jour bul topp sa xol rek parce que ñi la bëgg a tax waaw boobu ba léegi sama téléphone bi amul jàmm fu ne lan nga doon mer gis naa la ngay wax loolu après man ñu commencé waxtaan wi directement léegi nag fu ma tolloon moo taxoon mënu ma woon maîtriser sama bopp lan moo waral nga tolloon foofu waaw fu ma tolloon man xamoon naa quoi parce que coono boo ko dajee si ay nit waaw yaakaar naa ne wax bu jotee war nga mën a wax quoi waaw loolu rek ñu wax loo woon comprendre nga kon léegi am na ñu gis ne saaga bi moo si dul yoon mais saaga bi maa ngi siy jégalu ñëpp di si jégalu adduna entier diaspora bi ñëpp fu ma kilifa yi di seetaanee ñi ma woo ñëpp maa leen di jégaluwaat di tuub parce que du suñu jikko quoi kenn xamee wuñ ko tamit xam nga bu weesoo mbalak draaye kaf foore kenn xamee wuñu tamit ay xam nga yenn affaires yi kon dañuy jégaluwaat ñëpp quoi yee di bëggawaat booy ma àndal moxos di bëgg sama gars yi waa mbaar bi xam nga chaque jour ñu ngi jooytu xam nga mais di leen wax ne lépp léegi rek waaw man na ba pare Lac de Guiers dangaa d'accord mu bëri ak kii moo tax nga doon waxee noonu mu bëri ak Liss Ndiago non du question de d'accord mu bëri ak Liss Ndiago parce que tey Liss Ndiago daan na fi ñoo xamante ne war na mën a bëri kii Lac de Guiers parce que boo daanee Lac Rose war nga mën a bëri Lac de Guiers mais dafa fekk ne Lac de Guiers escalier kaay lañ ko bëgg a def boo xoolee carrière am ba mu ñëwee fii ba léegi booy fël yëpp moo leen fëlal si kawam lañ ko dóor avant moo am problème combat moom Tapha Tine ñoroon na fi Tapha Tine toog amul combat kenn dégg ko Lac de Guiers toog amul combat kenn dégg ko gars yi mënoon nañ ko taf si laay fi comme ni ñu bëggee taf combat Liss Lac de Guiers taal ko déggoo ci kenn Franc avant moo bëreeg Eumeu Sène Lac de Guiers noonu déggoo ko tafuñu ko ba mu daanee Eumeu Sène tafuñu ko waaw léegi bu ñu xoolee benn booy nii buy war a ñëw rek juddal ko ci kaw Lac de Guiers mu daan ko ñàkk ko daan yegg ci kaw xoola booy fa jaar yëpp daanuñu ko mais dañoo yegg léegi benn système boobu lañ ko bëgg a def ci làmb ji ñëw teg ko benn barrage boo xamante ne daan ko ñàkk koo daan yegg nga mais làmb tamit Lamine dañu wax ne dëgg dafa neex tamit naataango yi ñun ñëpp ñu bëre jaayante reyante comprendre nga boo yeggee ñu xam ne yegg nga mais tey làmb tey xam nga da ngay dafa mënoo wax lépp daal maanaam yow yéen a ngay waxee ci Lac de Guiers numéro 2 waaw dafa war a bëri ak ay moromam waaw foofu nga gisee waaw ay maasam làmb jàng kenn mënu ko ci moromam yi ñuy tudd yëpp kenn mënu ko ci làmb yooyu moo koy xaar moom parce que il est temps fii moromam yëpp mos-mosaloon nañu roi des arènes jël ba yow sikk bi nga daan dem jëli empereur kon il est temps combat royal waaw nga indil trophée benn trophée Guédiawaye quoi combat royal wala empereur musu ko bëre nga indi ko Guédiawaye quoi mais fi nga nekk nii boo fa nekkee yow trophée yow di nga dem ba sa carrière jeex doo dégg yow yaa jël lii doo dégg yaa jël lii mais fi mu nekk est-ce que moo fi bàyyi boobam est-ce que du gars yi ñoo ko nangu la jël aussi mais gars yi non xam nga tey promoteurs yi ñoo joxee système boobu dañuy jël booy bu am coow li boole ko benn grand ne bu grand bi indiwul sax booy bi dina mobiliser stade bi est-ce que comprendre nga bu grand bi indiwul sax booy bi dina mujjee mobiliser stade bi léegi nag loolu rey làmb ji léegi da ngay gis général Malika Lac de Guiers bu ñu waroon bëre doo gis ko tëgg parce que da ngay wax da nga mobiliser wuñ comprendre nga Tapha Tine Lac de Guiers la moo tax taxaw bu dëgg neexee ñëpp dañoo ne ñoom ñaar ay mobiliser Tapha Tine sax doon mobiliser mais gars yi xalaat nañ si defet bi mu jógee bu bëriwaatee Lac de Guiers stade boobu mun na raay tëgguñu ko waxuñu sax mais kon bu fekkee ñu ngi coow digganteem ak Liss Ndiago aussi est-ce que tamit xel du ko nangu bu fekkee problème mobilisation ngay wax te Liss ku ne xam ne ni day mobiliser kon bu ñu waxee loolu est-ce que du jaar. macha allah mun na bëri Liss mais dama ne moom bu ñu ko def baarekaay pour mu moo ko Ada Fass situation lañ ko joxee. c'est vrai c'est ay situation. ñoo tax ñu jël Ada Fass Sénégal yëpp xam nañ ne loolu nekkul woon làmb mais situation yi par force da ko doon jël. maanaam ñoom balaa ñu ko mën a dimbal rek mu nekk situation mooy première situation bi mooy mu toog année balance bëriwul. si ñu bëgg koo jox benn booy taal ko mais moom làmbam bu ñor mu war koo bëri kenn du ci wax man foofu laay waxee. comprendre nga mais Liss ki mu war a bëreel ku mu war a bëreel loolu xam nga ñoom la ñoom ki ñu war a bëreel xam nañ ku ñu war a bëreel xam nañ. mais yow li nga gëm. mooy jaaduwul quoi. waaw moo jaaduwul. mooy jaaduwul mooy combat bi jaaduwul. waaw
Liss dafa am yeneen adversaire Guédiawaye yu bokkul ak Lac de Guiers. Liss bëri na adversaire Guédiawaye. comme. Liss war na bëre Bébé Gouy Gui war na bëre Thiat Daouda Fall war na bëre Niang bu Ndaw ñooñu instant yàlla boole na leen si moom fu mu nekk nii ñooñu la fa yàlla teg. ok tey loolu bu ko jëloon ay détails mun naa am te boo yi ma lu tilimal nii benn booy rek ci am combat. mais nag warul indi ay détails nag Lac de Guiers parce que mën ngeen a ànd ku am combat ngeen jàppalante contact dem ànd saal mais warul indi détail li ngeen di wax yéen a koy wax ku am sa kër nga yóbbu. non loolu moom loolu ça des détails ay ku am sa kër ngay yóbbu Lac de Guiers dépassé na fu mu naa ne ku am sa kër yi kër lay yóbbu dépassé niveau boobu. comprendre nga Lac de Guiers su amee combat ñun dañuy dind mbër mi teg ne nekk ay supporters waaw di dem yóndee di dem kët yi di dem kii pour ndam kon ñun tey lu dul avancement am. ak mu jëm kanam ak jéem a indil trophée Guédiawaye ci loolu la ñu war a nekk. ok comprendre nga. Siteu amul combat. waaw. moom Lac de Guiers la moo mënul leeral. boobu nga gën a gis yow. waaw mais loolu waru mun a nekk. Siteu Lac de Guiers pas Siteu pas Lac de Guiers Liss Ndiago. waaw léegi loolu mënul nekk. waaw loolu waaw combat la jaadu na. voilà jaadu na moom vraiment jaadu na. communicateurs yi duñ si communiqué. non fii nag naa wax benn affaire de du man du keneen koo xamante ne mooy wax pour lamb yi taxaw promoteur duñu ay dof. ñoom ñooy xool combat yi ñu bëgg a taxaw. bëri na sa genre yi taxawal combat de. waaye ay sóob la rek. dem yàq combat fii na la diw ak diw. mënuñu ci dara yàq xam naa fa lan dañuy wax ni da xam lépp toog ci plateau bi naan ma ay ministre dara xam nga lépp laa wax. dañuy wax rek. wallaahi amul waxkat bu fi mën a wax. communicateur yi yéen. mën nga wax mën nga wax yëpp yéen a ko yàq. non mën nga wax mais tey amul benn nit boo xamante ne mën nga wax ba Baye Ndiaye tëgg combat bu la bëgg. billaay mën na ko mën nga jël combat bu neex. non combat bu jaaduwul quoi la combat bu jaaduwul. non combat bu jaadu mën nga ko. combat boo xamante ne Baye Ndiaye bu ko tëggee. da ngay gis ko ci am dara waaw da ngay gis ko mënu maa wax wala benn waxkat wax. non wala benn makan wala benn. non loolu non. waaw li nga wax nii loolu moo nekk combat bu jaaduwul mënoo koo tëggaloo Baye. mënul nekk mënoo koo tëggaloo Gaston Production mënoo koo tëggaloo Jàmbaar. mais di nga fekk ñaari combat yu méngoo nga xefe bëgg benn booy bu bëri moom nga yàq combat boobu jox ko benn booy bëri na fi. mi ngi am. mu ngi am bëri na fi diw mu ne la bàyyil diw mee moo ko ëppali diw mee moo ko ëppalee léegi boo si tëggee si ngay gën a am lépp am na fi. ñun ñu koy xam teg si suñu tànk. comprendre nga. waaw li ñu war a wax lépp Lamine waxuñu ko. booy lan moo leen may loolu ñu leen di tudd ponkal parce que Liss fii la toog samedi nee na bu Lac de Guiers kiiwul na Balla Gaye numéro 2 ñëw. waaw am na si plein droit. bu Balla Gaye ñëwul na Gris Bordeaux ñëw ñoom lan moo leen may loolu. waaw Liss am na si plein droit parce que tey moom dafa nekkoon si concours boo xamante ne tey dëgg rek a neex yàlla ñun ñëpp ñoo génnandoo bokk nañ maag Liss ñaari journée Dieye production. yaa ngi dégg. waaw mu nekk jàmbaar rayante ba génn ci kàmb googu ñoo am fi mu yegg kon moom yoon la mu tàllal loxo ku ko neex c'est normal parce que gëm-gëmam moo ko indi fi mu nekk gëm-gëmam moo ko yóbbuwaat si ñu muy tàllal loxo. performance moo ko yóbbu foofu noonu. wala mbooloo. non dafa bu amoon mbooloo te du daan du dem fenn dañu waxante dëgg fii bëri woon nañ fi ay mbër yoo xamante ne dañoo def bërët génn ñu daan leen seen mbooloo yëpp rek ci leen ñu dem. parce que mbooloo tamit toppul ko yaafuus luñ la bëgg boo yaafuusee ñu puus abal la. dëgg la comprendre nga. kon Liss dafa def ay preuve am. daan ay nit. nit ñi nga xam ne tey man Liss Lac Rose àdduna ku ne woon Liss na daan Lac Rose kenn du ko gëm ba mu ñëwee dafa ñëw dëggal boppam gëm boppam bëre daan nga xam ne kii wane na jom fulla ak wan na moom góor pire am na fu mu teg loxo. kii bëtam kon moom bu tàllee Lac de Guiers c'est normal mais ñun Lac de Guiers la ñuy wax. bu mu ko jël Lac de Guiers moom dafa war a am ñu mu tànn dafa am lu mu war a viser muy lu ñëpp viser nii muy empereur bi wala couronne bi parce que Lac de Guiers amatul lu muy prouver si lamb. waaw empereur bi couronne bi yëpp génn Guédiawaye. waaw loolu la war a viser bëtam foofu rek la ko war a teg. ok loolu am na solo bari. parfois dañ leen di tudd. surtout yéen ñi nga xamante ni sax da ngeen di mobiliser. dañ leen di tudd parfois di tudd yeneen adversaire yoo xamante ni day fa am ñuy jàpp ni ñooñu duñ seen ay adversaire maanaam da ngeen di romb seeni morom ndax seen mbooloo loolu noonu ay njariñ la wala mën na indi ay lor ci kanam. non loolu dara lamb moom maanaam gëm sa bopp tey jii buñ lay tudd tamit di tudd maanaam ay